Sénégal salaamaaleykum diaspora bi maa ngi bëggee kullu maa ngi siyaaraat ñëpp bu baax a baax di wax ni gars yi ku ne gis na locomotive bi waaw locomotive bi toj na dëkk bi lomotif maanaam locomotive waaye benn la dama tiit yow am bongo bi ma la seetaanee nga naan bu subaa ca ngoon booy naan nga naan booy naan ankay am ndaw nga naan ankay baax na daal ndekete yow sax baax na daal ji yëpp yow daal da ngay wowub caga mu ñëw nga nàmp ko ba pare ne ko maa ko leb yow am dangaa yeb nit ñi wala yow sa baay moom nit ñi wala yow fan nga gisee ci benn réew la ñuy lebale koy lebale yow waxal boo waxee mat looy wax lan ngay wax yow bu ma nee la waxal looy wax bàyyi leen ni ngeen di def dañ leen di wone ci télé bi rek nit ñi yaakaar leen defe ne ay milliardaires ngeen fekk yoroo leen dara lu ngeen lekk sax yoroo leen ko aar wayaan yee doxatul nit ñi dañoo conscient léegi liggéey yi la ñuy def di denc pour seen njaboot waaye liggéeyuñu jox kenn nan ngay jëlee jigéen namp ko bu nuppi di lebi bajoon mel ni dof yow ñaari jeeg nga fi takkoon xëy wàcc leen parce que da nga doon fooyee sëy ana ni benn yoon seen waali rek sama raba may jigéen xawma lan rek defe ni fi mu ne nii fàtte fa nga jóge fàtte ni dangaa dikk defe ni yéegatoo seen ba kenn gisatu la sa bës wàcc nga war a dem xar sa tànk tubéy ngay wër di lebi sexe yow te yow sa jabar yi nga takkoon am yow lan la boo yeewoo di mel ni bun fokkin lan lay xoole yow am rafetoo barki Cheikh Ibra xawma looy nuróol ñàndam rek la sa kanam gi du nuróol jigéen ñi nga xamante ni dañuy dem di fayeeku moo leen ci dugal boo yegsee